nuyu ñëpp nag kontaan parce que man xamoon ne lii am na fi am parce que dama jógee Dakar ñëw boori Gueye lu taxoon ma ñëw yu mel nii rek moo fi indi Babou Seck dama waroon dem alxames Maroc parce que dafa am foire bu mag bu nga xam ne dëkk l'islam yi aussi ñoo koy def fukki fan ci juin ma waroon na dem pour def conférence internationale ak secrétaire général aussi ak représentant pays yàlla def Babou Seck munuma loo xat-xat dafa am foofu moo féetoo ci suma gàmmu màggal yi te tey buñ la gisul mën nañu yaakaar lu nga nekkul maire moo tax gën a dund ci laa dépêché directeur général moom mu dem Maroc ma war a ñëw fii war a demaat Toubacouta am ko ziyaare ci guddi war a dem Médina Baye suba ci guddi suba dem am encore sangam parce que dañuy wàccee kaamil ak mu dem mbir yooyu di mbiri maire moo tax ma doon ko def dama ko daan def te nekkuma maire nit ñi nag bala ngay xam nit dana yàgg neexu may xam ku ma xam ci Ousmane Gueye maire xamoo ci dara ci man dañ ma mission laa am te yàlla moo ma jox mission ci askan ba ma tuddoo ba bala may génn suuf lu ma am ñëpp ko bokk ku yaakaar ne la may joxe mairie moo tax ma joxe mairie te danay def lu ëpp la war a def àddina dañuy jàngalaate du wax du bëri nit il faut ay expérience am pour nga xam ndekk kii nii la ci loolu laa ma yare ci loolu lay màggee te loolu laa gëm amul lenn nag lu nga xam ne dana soppeeku ci man bu yokkul du soppeeku du wàññi tant que nit ñaa ngi def ziara gàmmu màggal bés yooyu day dundal nit surtout que ñun fii yàgg naa koy wax yàlla dañ ñu may ay xale yu nga xam ne ci royukaay ci l'islam ñun buñ nekkee xale amuñ ko muy kii ñëpp ràññeeku au niveau international ñu mel ni Babou Seck ñu mel ni sumu waaj nga xam ne bu ñuy wax sigar Sénégal dépassé na Sénégal ñëpp dëkk met na sa wax dañu am obligation jàppale seen bés yi loolu bu fekkee ne xamuñ ko rek suñ taxawaay des fii nag mbiri mbokk la wax naa ko daaw Ibu moom xale la mais man kilifa laa ko def dafa am fu ma teg te xam naa fu ma teg maamam laa mais xaritam la muy ku nga xam ne bëriwul xale bu mel moom ci gaawaan ci lu baax bëgg lislaam jox ñëpp kër gii amul kenn nga mag ko ou bien ngay baayam amul kenn koo gën a jub amul kenn koo gën a baax donc lu mu bëgg xewle bu ma ko yëgoon tey damay waxu ñëw waaw moo tax ma ñëw maa ko parce que dama ko dégg ma oo mënoon naa koy bañ a woo parce que dama ko seq ak moom maamam boobu Gueye suma papa nijaayam la donc fii amul lenn lu fa war a ñaaw rafet rek moom ko daal àddina mbokk moo ma gën a lépp ak dox ko bu fekkoon ne ndomba tànk ak alal dañ ma ak mbokk nga tànn ma bàyyi alal bàyyi ndomba tànk jël mbokk parce que man loolu laa gëm moo tax kenn gisul moom ma def lu ñaaw ci mbokk ak ci di ko doon parce que loolu aussi il faut que xale yi xam ko imam Mbow maa ngi lay nuyu ñoom jimlu
ñoom jim fekk fi imam ratib barkaati démb dama toog dama ak suma jabar moom ñëpp xam nañ ne nit yàlla la nit islam dikkul génn demul mu ne waa Ousmane dama la bëggoon a laaj bu ñu yàlla yóbbu ci tabaski imam ratib nan nga ko war a def moo ne ko mais lu tax nga amee koy laaj mu ne ma non damay bañ comme dafa am lu ko doon defal at mu jot ren nekkoo maire ma ne ko yow xam nga jawre nga amee koy wax ngay xam suma position la ma ko defal daaw incha allah ren bu ñu ko yàlla yóbbu xar bu ma koy jël moo ëpp bu ma koy jox daaw ban lu ma namm ci suma imam ratib waxuma ndey la tudd de ak ku mënta doon xalaatuma toog di julli nekk ci gannaawam may am lu may liñ bëti ndax am na xar ku amul xar imam ratib lu ma bëgg ci moom mooy année bu jot moom mu am xar am yeneen xar yu muy may ay nit loolu mooy imam ratib moo tax képp ku ñëw muy maire muy kanam dama koy nangu muy yokkate ci ñun nañ yokk na ndomba tànk yi bëri bu ndomba tànk yi bëri def bi bëri moo tax maire bi dama koy ñaanal parce que mooy suñ maire kenn du ma dégg ma xas ko kenn du ma dégg même bu ma gisoon lu ñaaw dinaa ko dëpp kenn du ma dégg baal naa ñëpp lu doon wax ci man mais képp ku ma àndal fexeel ba maire liggéey fexeel ba maire travail am résultat même bu amoon lu ñaaw lu ngeen ko gis gas leen ko pour que mu mën am ati man loolu laa gëm parce que moom mooy suñ maire bu réussir ñu réussir bu amee ndam di am ndam barki démb suma bureau la nekk pendant 4 heures de temps tous les jours mu ñëw xam na yu bëri te xam naa moo tax leçon la ma bañoon a gene bañ a gene bi loolu la yàlla du moo baax ci man moo baax ci kër bi mooy tax nit ñi xam donc loolu aussi dama bëgg mu leer mais nañ nekk benn képp ku am ndombo tànk nañ ko ñaanal man loolu laa gëm képp ku am alal nañ ñaan mu yokk waaye Sénégal lu fi ne dañ lay romb oto nga ne ko fu mu ko jëlee nga sol nga ne fuy gi ngay tabax ñu ne bu mu àgg loolu mooy problème bi maanaam soxor iñaan moo nekk ci xol yi te ñu ne ñun jullit la te yow lan koy xeex bu fa génn du yow yaa koy jël doo fa toog waaw loo koy xeexee mënoo koy remplacer man tey dama am chance ñaan yàlla Ousmane Gueye président daf ko nommé conseil d'administration mu yokkaat ko dañ ko déggaat ma am beneen maire waaye loolu kay ñaari ndomba tànk te man dama nekkoon fële amaat bii lu ma yàlla may loolu lépp néew maa koy def mairie bi taxut suma ndomba tànk bu fi toll nii maa ko yore te yokk na te kii maa ngi ñaan yàlla mu am ndomba tànk dinaa def tout président jox ko ndomba tànk parce que fekk ci dama ñu Macky Sall donc nañu rafetal ñu nekk benn ñu ànd yàlla mooy joxe ñëpp yemuñ wërsëg ñëpp yemuñ jumukaay nañ nangul nit ki lu ko yàlla def bu boobaa yow boo ñaanee yàlla may la waaye nañ génnee xol mais yéen dama lay gërëm sang njaay kum àndal mu tàggal la ci Baye Niass doo am xoli inaan jamais man xam na doo am xol soxor parce que ñoom dañ leen jàngal liggéey dañ leen jàngal am koo ci gis lum solo nga xam ne du baadoolo
ku am oto bu bees mu teg oto boo génnee 10 000 am na 50 000 ci poosam ñoom ñëpp nag maa xam naa leen waaw donc loolu aussi sant yàlla la donc loolu aussi nañ ko ñaanal ñëpp am ko dañ ma daan wax Ousmane di 10 000 moo leen bu leen ma waxati 10 000 tuuti na ñaanal leen moom Ousmane 50 000 ndax moo tax parce que 10 000 10 000 ci nit ñi la jëm bu leen ko xeeb te yow Ousmane 10 000 10 000 te yow amoo joxoo Ousmane yow joxoo 100 francs joxoo 1000 joxoo 100 waaye doo ma bàyyi ak suma 10 000 yi ñaat ma yokk waaw maa ngi gërëm ñëpp vraiment jërë ngeen jëf vraiment yow maa ngi lay gërëm bu baax suma xarit dëgg nga kilifa nga royukaay nga yéen la yàlla taxawul yéen la yàlla màggal vraiment man maa ngi ca gannaaw imam aussi nat xalam dal nit ku baax la suma nit la suñu kilifa la bu mu xalaatee ne dara na ma meloon ak moom dana yokk muy ci ngeen seen ziare ak seen lépp jàppale na ci la bokk loolu moom dégg naa la jërë ngeen jëf